asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mbokk yi topp Lansar TV ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal bu baax, di rafetlu rek mbokk yi doon envoyé message ci WhatsApp bi di ñu laajte, di wax rek nekkoon ci ay yitte rek, waaye ñu leen di gërëm bu baax a baax te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. tey nag dañuy ñëw ak yéen ci lenn ci suratul fatiha, muy saar bu barkeel waaye di saar bu bari njariñ lool. tey dañ ciy ñëw ak yéen ci mooy saa yoo jullee jullik fajar mooy ñaari rakk yi nga xam ne moom ngay julli ba pare doo ko jullik suba, muy bu ñu salaatoo di nga julli ñaari rakk yoo xam ne di nga ko julli ba pare daal di toog tuuti daal di jullik suba. dina diggante boobu de fexeel ba jàng fa suratul fatiha ba mu jeex, muy bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmiddin ba ca wala dallina amin. nee na diggante boobu fexeel jàng fatiha ci lu toll ci 71 fois, muy juróom-ñaar fukk ak benn. yaa ngi koy def nag ci diggante jullik fajar ak jullik suba. koy saxal di ko def, yàlla dina la defal wërsëg wu yaatoo yaatu. yàlla dina la ubbil buntu xéewal, yàlla dina la ubbil buntu wërsëg. kon maa ngi leen koy dénk di ko dénk sama bopp, mooy da ngay jàng fatiha 71 fois, mooy ca diggante boobu tamit jullik soo ko mënee jullik suba. baat yi may waaj a wax nii am na beneen tamit boo xam ne suratul an'am di ko jàng ci diggante boobu lu baax la, mooy alhamdulillahi alladi xalaqa alsamawati wal arda wa ja'ala az-zulumata wan nuura summa alladina kafaru bi rabbihim ya'diluun huwa alladi xalaqakum min tiinin summa qadaa ajalan wa ajalun musamman indahu summa antum tamtaruun wa huwa allahu fi samawati wa fi l ardi ya'lamu sirrakum wa jahrakum wa ya'lamu ma taksibuun. neneen bopp suratul an'am ku ko jàng ba ci ñetteelu aaya, soo ko jàngee juróomi yoon wala juróom-ñaari yoon wala sax ñetti yoon, yàlla dina la jéggal sa mboolem bàkkaar yoo xam nga am nga ko, muy bàkkaar yi ndaw yi. kon loolu lu am solo la, ñu ñëwoon rek di leen koy fàttali, waaye di ko fàttali suñu bopp tamit. xam naa ba beneen yoon rek ak beneen vidéo incha allah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërë ngeen jëf.